Bel ngi noonu di romb te favori la moom mooy favori bi sax moom mooy favori bi Babacar Mar fas yaa ngi nii lii moo nekk fusion groupe 3 groupe 2 ñu nekk Babacar Mar 16 partants war a daw ci distance 2200 mètres. 16 partants lañ ciy wax Modou mooy kenn ku ne mën ngaa raw sa morom waaye nag Bel mooy favori bi waaye Modou tey lii ñu def ni fusion bi ma duggee ci box bi sama yaram dafa daw ndax xoolal fas yi kenn ku ne yaa ngi wongu kenn ku ne mu leer na mën naa jël première wala fas wu ne boo amee quatrième waaye la Mara Mbaye di wax da ngay ñëw ci faafaar du lay tëggal ndax xel yu gaaw Modou Mbaye. gaay ju nga ñëw départ ba daal na gaay ju nga ñëw 16 partants war na ci distance 2200 mètres loolu moo nekk groupe 2 groupe 3 fusion la kan moo génn non kii moo génn Altaay génn ak kii ak numéro 5 bi nekk ki nga xamante ni mooy baax na ba tey numéro 5 moo génn baax na ba tey Altaay moo Modou gaay ñu ko sëkkatal instant bu am solo ndax gaay dañoo rungu rek ni birdon di neex tey Altaay bi mu génnee façon di ndindi ñëw na Bawa Signor daa ñëw ci wetam waaye King Mambo ak Buraax ak façon nga xamante ni mooy Bel ak Ndiouga Fall kenn ku ne yaa ngi toog ci xaalis bi dajale li nga yor waaye façon nga xamante ni ca dëgg-dëgg Modou peex mooy ndindi ñoo ngi ko téye tey sama xel mépp dem na ci kutunu magam day sax. mais ndindi kutunu rek la mu ndurul tey. Modou peex danoo dawal Altaay nga mu dem wax naa la tey 3 groupes lañ ko def waane maa ngi gis Makka bu Sidi Ndaw mi ngi toog rek déglu ci groupe bi waane Bel ñu ngi ko téye ci biir groupe bi. waaye kutunu sama xel dem na ci kutunu. Modou peex. ñu ngi def deret a fort bu nu jooyloo maag Mara Mbaye kutunu sunu karaw bopp yi ñu ngi ko doon yëg waaye ndeysaan tey gars yi dañoo bàyyi Altaay mu génn kutunu sëkkatal ko gars yi ràmbal rek ma job te rawante bi tey am na ñoo xamante ni kenn ku ne daa olimé moroomam ndax korité jub si Altaay nag kenn mètre waaye ndindi ñëw na waaye Buraax ñëw na ànd ak taxawa ànd ak façon nga xamante ni mooy baax na ba tey waaye Mam Bokkin bu maître Moussa Mbacké Gaynde Fatma ak ki nga xamante ni mooy Buraax ñoo olimante tey ma job xoolal Mam Bokkin ñoo olimante tey gaa yaa ngi ci box bi ma job xoolal Bel la ilaha illallah xoolal Bel ba Abdou Khadir Mbaye gaa yaa ngi ci gaa yaa ngi def benn tànk gaa yi def nañu benn tànk oh meli rëy na de ma job meli garaaw na ma job di rawante di nga gis ko am 4e ñëw ci fanfar bi di fecc tey waaye Modou peex yaa doon na Ablaye Naar kii doon na Alaaji Ablaye Mbaye kii doon na Assane Marokoye waaye Modou wuti dépasse jot na dawal jot na Mam Bokkin ñëw na kanam Mam Bokkin moo ñëw kanam. Bel ñëw na kanam. Modou Bel ñëw na kanam Baba Xadim Mbaye. Bel ñëw na kanam. dawal nañu Buraax. Modou Mam Bokkin dawal nañu Mam Bokkin. Mam Bokkin bu maître Moussa Mbacké Gaynde Fatma la moo doon Touraya moo doon Dariaba moo doon Nefertiti moo doon Jaxeer moo doon Alfat Mam Bokkin génn na Mam Bokkin génn na. Mam Bokkin génn na dawal nañu Bel ba Abdou Khadir Mbaye la ilaha illallah ay waay lii la ilaha illallah la ilaha illallah ku ñu dawal. Buraax la. Buraax la ma Diop. Buraax moo jaar ca xombal wo waaye ki nga xam ne Buraax a ñëw. professeur Sakhi Thiam. Buraax ñëw na ma. Buraax professeur Sakhi Thiam. Buraax Mam Bokkin. Buraax Mam Bokkin. Buraax Mam Bokkin. Buraax Mam Bokkin. attention les is. attention les is. attention les is. attention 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 première Buraax. deuxième Mam Bokkin. troisième Ndiouga Fall. 4e